xam dafa am benn professeur bu jógee aux États-Unis d'Amérique Robinson mu ñëw fii Université Cheikh Anta Diop bu Dakar doon fi def benn conférence pour les étudiants ci biir conférence bi mu wax leen ni xam nga les universitaires dañuy def ay gëstu ñoom xooluñu kii jullit la wala athée la wala n'est-ce pas ay recherche mu ni celui ki ma gis mu proposer au Sénégal benn projet de société bu réaliste et réalisable chez Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul sama mbokk murid yi fa nekk nag daal di daanu mu bàyyi leen ba ñu pare mu ni mais malheureusement ça à qui est destiné ce projet n'ont pas bien saisi le message lan moo tax kooku seedeel loolu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul li ko may mooy fi sëriñ bi tegoon xam-xam maanaam ñun sa xamul mooy kan. absolument te sëriñ bi nag pour xam ko soriwul dafa wax ni karaamati xattu yadi loolu la Serigne Touba wax Serigne Touba nee na su may kiraama yi ngeen di wax kiraama dëgg-dëgg mooy suma mbindum loxo bi mu ko waxee nag ci la ñu waroon a dem gëstu lan la bind. loolu daal li ko may moom Serigne bi mooy bëggoon xam-xam lool fonkoon xam-xam lool. ñun nag ndaw yi surtout jamono ji dafa tumuranke ci ñun parce que ñun ñëpp li ñu jiital mooy xaalis ak am-am. Baye Niass dafa am bis benn xale bu ñëw ci moom ni ko. Mawlaaya mu ne ko waaw mu ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma am xaalis. Baye Niass ni ko toogal mu toog Baye Niass ni ko bindal xam-xam. xale bi bind xam-xam Baye Niass daan ne ko dindil xë bi mu dind ko mu ne ko liiral mu ne ko am-am Baye Niass ni ko demal nga wuti xam-xam soo ko amee di nga am. Serigne Touba lan la ko xam-xam jaraloon Chérif. ku bëggoon di wéet la moom Serigne Touba ngir gëstu ak di liir gis nga dafa am bis pour wax la fi ko xam-xam tolloon. mu gis benn naar buy jaayi téere bidayatul hidaaya bi nga xam ni moom la imam Ghazali daal di taalifoon mooy téere bi Serigne Touba njëkk a jënd. Serigne Touba génn gis benn naar bu koy jaay mais amul lu mu jëndee téere bi mu laaj naar bi loo jaayee téere bi naar bi ne ko dërëm laa koy jaayee benn dërëm. Serigne Touba ndeysaan ci jamono yooyu ci moranke gi affaire yi metti ci moom mu ni naar bi. boobu amoon na valeur. amoon na valeur. Serigne bi daal di wax naar bi bëgg naa téere bi de waaye aw ma lu ma ko jëndee waaye nañu ànd. ñu daal di ànd mu daal di dem ci koo xam ni wuy juróom Maam Mor Anta Sali moo ko doon jàngal bi mu ñëwee li Serigne Touba sol lekk parce que boobu rafle na ci ay yére góor gi xool ko ni ko Ahmadou li nga sol nii day ak sa papa kilifa la ak yu mel noonu daan ne ko xaaral daal di dugg ci néegam génne ci benn armoire am benn jàllabe bu rafet jox ko Serigne Touba. daan ne ko demal nga simmi li nga sol jàllabe bi Serigne Touba dem ci ginnaaw simmi li mu soloon mu sol jàllabe bi. après mu tàggoog kilifa googu daal di génn ànd ak naar bi di xool yére bi Serigne Touba sol mi ngi rafet lool Serigne Touba ne ko xanaa rek a bëgg yére bi mu ne ko waaw Serigne Touba ne ko am nga njëg li mu ne ko luy njëg li mu ne ko mooy téere bi nga yor naar bi ne ko yow xanaa xamoon ni yére bi nga sol mën na jënd fukki téere bi Serigne Touba ne ko déet yow yére bi nga bëgg mu ne ko waaw mu ne ko man téere bi laa bëgg naar bi ni ko jox ma Serigne Touba dem simmiwaat yére bi sol ya mu soloon jox naar bi yére yi naar bi jox ko téere bi muy téere bi mu njëkk a am te jënd ko moom Serigne Touba kon gis nga fi ko xam-xam tolloon moom Serigne Touba. Chérif Touba mooy deuxième capitale économique bu Sénégal mi ngi nekk ci région bu ñuy wax Diourbel bokk na ci région yi gën a ndóol ci Sénégal mais lan moo ko may Touba. dafa am benn téere benn xasida bu Serigne Touba taalif tuddee ko Raaya mi ngi wax ci biir ni xal bi lahu fil ita bil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuura jarraaru yaluumu jismiya daban fil juluusi bila ilmin wala amalin wan nafsu garraaru ndaw ñi déglu leen bu baax a baax li Serigne Touba Serigne Touba nee na sama xol dafay yedd sama yaram man Serigne Touba mais loolu yéeme na Serif te nee na Serigne Touba nee na yedd gi yemul ci benn yoon rek takraar mooy daf koy répété daf koy baamu léegi nag ñu ne ko mais Serigne Touba yow sa xol lan lay yeddee sa yaram mu ni mi ngi koy yedd ci bépp toog boo xam ni fil juluusi bila ilmin wala amalin mi ngi yedd sama yaram ci may toog man Serigne Touba bépp toog boo xam ni sàkkuwuma xam-xam wala liggéeyuma maanaam Serigne Touba nee na foo ma fekk ma toog man Serigne Touba bul laaj du ma fa bàyyi xamal ni liggéey la ak xam-xam. te loolu leçon la ci ndaw ñi yaa ngi wax lu am solo maanaam xam-xam. waaw ak liggéey. dafa wax yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala al amal Serigne Touba nee na. képp ku ragal gàcce nit ku ragal gàcce. ñu ne ko waaw xam nga gàcce moom nit ku baax ku ne daf ko war a ragal. tout à fait. mu ni képp ku ragal gàcce ñu ne ko sëriñ bi nooy def mu ni na nga jiital xam-xam ci jëf. sëriñ bi loolu yéeme na de fii nag dañuy jiital jëf ci xam-xam. sëriñ Touba daan nii képp ku ragal gàcce ak ku mën a doon jiitalal xam-xam ci jëf. moo tax Chérif
na xale yi gën a góorlu ci xam-xam. gis nga Serigne Saliou Mbacké. noonu la meloon moom itam ci xam-xam. ci xam-xam ak daara yi. avant ngay dem maa ngi lay ñaan nga abonné bos cloche ndax vidéo bu ma dugalati nga bokk si ñi koy njëkk a jot jaajëf. أمان من كيد من خلا وسالك نار الخل لي بر ما ينبغي